Salut, bon objectif bi exercice bi pour calculer ni ñuy calculer moyenne la rang décision fonction si lañuy utiliser xool ki war a jàll ak ki warul jàll bu dee am na 10 wala mu ëpp 10 note maximale ak note minimale. Bon pour commencer damay positionné wu à chaque fois élève numéro 1 laay utiliser comme test damay cliquer ci suufu moyenne alignement wu élève numéro 1 ma dem jëli fonction moyenne su ma cliquer fii am na moyenne fu mu nekk ci segment bi ma jël moyenne su ma jëlee moyenne automatiquement damay sélectionner note yëpp d'habitude moom bii dina xam exactement yi mu war a sélectionner ma bës entrée mu jox ma 13,75 léegi damay cliquer ci moyenne bi ma teg ci point bu vert bi ci suufu 13,75 am na benn point bu vert bu fa ne ma teg ba mu nekk plus ma téye ma wàccee clic gauche ma sélectionner ma wàccee mu reproduire ko outil de recopie incrémenté léegi pour calculer rang damay positionner waat même chose ci suufu rang ma dem jëli fonction f de x ci votre barre de formule ma dem jëli rang léegi rang moom nombre lay am référence ak ordre premier bi booy calculer rang ci moyenne ngay basé damay cliquer toujours élève numéro 1 damay cliquer moyenne élève numéro 1 après ma cliquer référence ma sélectionné moyenne 10 élèves yëpp y compris élève numéro 1 c'est-à-dire que élève numéro 1 da cee war a bokk puisque si classe la ne après ma bës F4 fonction F4 F1 F2 F3 ba F4 F4 bu laay bës pour fixer valeur yi c'est-à-dire que F4 damay permettre des fois il peut arriver que ki am 10 ki am 15 mun na ñoom ñaar exécuter alors que c'est pas normal F4 yooyu lay gérer day fixer valeur yi su ma bësee pare ma bës ok léegi même chose laay wax pour reproduire damay teg ci point bu vert ba mu nekk plus ma glisser léegi am naa fii boo leen xoolee am na ñaari 11,75 kenn quatrième ne kenn quatrième moo tax cinquième du am c'est-à-dire que ne moyenne à chaque fois ñaari moyenne comme ex aequo boo xam ne moyenne boobu da existe par exemple bu dee dafa am P ex aequo ñaari P deux bi d'habitude du am trois mooy am parce que premier P bi mooy P deuxième P bi mooy 2 léegi pour calculer décision damay positionner suuf décision toujours alignement élève numéro 1 ma dem fonction f de x ma dem jëli si fi ma bës ok léegi si à chaque fois si nii lay demee si écran bu jaune bii nii boo leen xoolee bind bu rouge bi à chaque fois si noonu lay demee valeur bi ngay njëkk a jël cellule lay ne c'est-à-dire que mooy bi ngay cliquer par exemple bu dee moyenne la su ma cliquer comme bu dee 13,75 moo fa ne su ma cliquer daf may jox F2 par exemple cellule bi la may jox à chaque fois léegi après ma jël comparaison bii benn laa ci jël soit égal soit inférieur soit supérieur égal soit inférieur égal soit différent léegi à droite bindu vert bi mooy nekk valeur bi may fixé c'est-à-dire que mën na nekk texte kon damay def guillemets def par exemple chemise mën na nekk 10 000 mën na nekk 10 mën na nekk 20 valeur bi may fixé la à chaque fois fonction si noonu lay fonctionner léegi loolu si alignement bi kese laa koy def léegi dañ ni pour nit ki jàll foog mu am moins 10 léegi damay cliquer fii test logique ma dem cliquer ci moyenne parce que pour nit jàll ci moyenne yi basé wu à chaque fois mun naa utiliser puisque damay reproduire mun naa utiliser élève numéro 1 comme test damay cliquer fii élève numéro 1 gis nga mu jox ma F2 foofu 13,75 moo fa ne mais F2 la ma jox c'est-à-dire que ni cellule la may jox léegi ma xool lan laa war a jël fii supérieur ou égal supérieur ou égal à ñaata mooy tax nit jàll 10 ma bindal ko 10 léegi ma wàcc ci suuf si instant yi testé naa gis naa ni waa ji am na moyenne kon dama koy defal mu jàll léegi pour jàll pour bind texte ci Excel je suis obligé à chaque fois ma def ko ci guillemets mooy ñaari côté moo nekk nii ñaari trait lay ne guillemets ma def réussi ma tëj guillemets bi léegi
bu dee jàllul ma defal ko échec ma defaat guillemets def échec après ma tëj guillemets bi su ma paree ma bës ok léegi damay cliquer même chose ma taxaw ci point bu vert bi ma reproduire moom bu ma reproduire à chaque fois dina xool képp ku jàll mu jox ko mooy kuñ téye mu téye la loolu mooy outil de recoupé incrémenté avantage à chaque fois premier calcul bi rek ngay calculer élève numéro 1 ngay calculer jox la ba élève yi numéro 10 il suffit que nga teg ci point vert mu nekk plus nga reproduire pour calculer valeur maximale ki gën a mag damay positionner ci suufu max ma dem jëli fonction max léegi bu ma jëlee fonction max day sélectionné yu bëri man damay dem cliquer ci test numéro 1 alignement élève numéro 1 ma def clic gauche ma sélectionné yi ma soxla 4 tests yi laa soxla ma sélectionné ba 4 ma bës entrée mu jox ma 14 ma tegaat toujours ci point bu vert ba mu nekk plus ma reproduire mu jox ma ñi des léegi min même chose damay positionné suuf min ma dem jëli fonction min mu sélectionné fu ko neex loolu c'est pas important ma dem toujours ci test bi dem cliquer ci premier test ma jël test yi ma intéressé test 1 ba 4 élève numéro 1 ma bës entrée mu jox ma numéro 13 pour élève numéro 1 léegi ci numéro 1 laay basé pour calculer ñeneen damay teg ci point bu vert bi rek ma reproduire ko mu jox ma ñeneen yëpp même calcul bi la defaa pour jox ma yi des